Allahi wa barakaatu. doo leen ma fay. yal nañu yàlla boole yiw bi. soxna Umul Xayri ñi ngi lay ziyaara si. ñi ngi lay jox sa wàccuwaay. di la ñaanal yàlla. bi ñuy tàmbali xadara bi. dañu fi joxe dog. ñaanal sa maam xalifa bi. ak sa maam yu baax yi mu ko àndal yépp ak sa wuy jur yi. waaye nag xaasal la ci yow. yàlla sàmm la. sutural la ba liggéey bu tedd bii. àddina bi yépp di la ci bàyyi xel. fa nga bëgg mu àgg. yàlla na sut sa njort. ba sut sa njort wuy jur soxna Asiyatu Si. te mu ànd ak gudd fan ak wér. ak kattan ak mën. yal na la ko yàlla defal. ñu ngi lay ziyaara ci bés bu tedd bii ci waxtu wi ak ci jotaay bu tedd bii ñu bokk. nga xam ni jotaay yi ëppul jotaayu xaddara bi. fa tabaarakallaahu sunu borom dafa wax ni ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa. waaye yow sunu sang nga moo tax ma jiital ci yow nuyoo bi. waaye sa nijaay alxaaji Mansour Ka di sa sëtu maam Cheikh Sidi Hadj Malick nekk fii di sunu kilifa ñun ñëpp. mbooleem koo xam ni rek dañ lay askanaloo fii ci Mbuur ci Sidi Hadj Malick moom mooy sunu kilifa mu Sëriñ Mansour Ka. démb rek bi ma Adja Aminte woowee ci yoor ni ma Abdou da ngeen a fàtte autorisation. moom mii laa woo direct mu ne ma tey de mooy 1er mai jouru fête la administration dañu nekk ci fête waaye doxal leen lépp dinaa ko gérer ak la ca war yépp. ñu ñaanal ko yàlla yàggal taxawaayam ndax man bi nga fi doon ñëw ci fin wu Covid bi fii moom ak jarbaatam Seydil Hadji Malick Niang ñoo ma jox ndigal ci Adja Aminta. waaye buñ ma joxul woon ndigalit am nañu ndigal ndax liggéeyu tarbiya kër maam Seydi Hadji Malick waaye lu ñu ci def rek seen ndigal lañu ko defee te lépp ngi rafet nag si loolu ñu seddeel la ko nga ñaanal ko bu baax mu Hadji Mansour Ka. yamul ci lii waaye lépp lu xew ci xadara bi fa tabaarakallahu dina ci dox dina ci wax dina ci def alalam. may wax nag am na seede ndax ñi fi toog ñëpp ñoo séq xadara bi. nuyu ko ziyaara ko nuyu ki nga xam nag mooy conseil technique fondation bi muy Cheikh Ahmed Tidiane Samb. moom mooy sunu conseil technique. yaakaar naa bi mu nekk Italie maa ngi koy envoyé vocal di ko fàttali bés bii biig si guddi la ñëw man bi may jóge Tivaouane minuit ci la ñu daje démb ci benn programme fa tabaarakallahu mu jóge aéroport dem fa direct ngir taxawaayam ak bëgg lu baaxam. kon Cheikh yal na yàlla dëgëral la te sàmm la. nuyu nag sunu kilifa ñun ñëpp di Cheikh Ahmed Tidiane Wade di sa waajur yàlla dafa dogal yaramu sutant waaye yebal na fi njabootam te boo tuddee sëñ Mansour rek tudd nga ko. président COSCAS département bu Mbour di Hadji Modou Guèye mi ngi ni teew moom bu teewee rek teewal na fédération des daayira Tidiane de Mbour wala département de Mbour bokk mu gën a yaatu moom Mouhamadou Guèye teewal na leen teewal Cheikh Ahmed Tidiane Wade waaye teewal COSCAS yépp ñoom ñëpp a ngi fi teew tabaarakallahu di ko ñaanal moom it yal na yàlla sàmm ko te dëgëral liggéeyam. délégation Cheikh Ahmed Tidiane Tambédou yal na yàlla sàmm ko te dëgëral ko moom it mu nekk kenn ci xaddara bii barki dem ba ñu fa demee daf nañu bu leen neexoon bu leen fi ñëw Adja Aminta su waxee ak man téléphone rek doy na sëkk ma ànd ak Hadji Mansour Mbeng ak sët yi taxaw góor ñi ak jigéen ñi ba ñu demee
fa tabaarakallahu mu dalal ñu wax ni lii du moom luñ ko ci parrainé déedéet daf cee bokk noonu it lay taxawee ci lépp lu xew ci xaddara kër Seydi Hadji Malick fii ci département bi ba ci Casamance ga mu dëkk mu fay liggéeyal Seydi Hadji Malick liggéey bu rëy dal na ko yàlla fay yabal na fi une forte délégation Hadji Abdou Ndiaye ngi ni teew ak jarbaatam Hadji Mouhamadou Mansour Cissé dafa baax rek si muy aada ci jotaay yii ku nekk ñu wax turam wax fonction bi mu nekk ci xaddara bi waaye lépp benn la tey bu ñu tuddoon Mame Fawade Wele yam ci rek ñépp ngi ci biir waaye day rafet ñoom ñii nga xam dañu am taxawaay yéen ñii kilifa yi boo leen ñëwee ñu wax ko ngeen dégg ko ndax day dalal seen xel moom Mouhamadou Mansour bii Cheikh Ahmad Tidiane nijaayam la waaye mu yabal ko jiital ko ci délégation bi boole ko ëttu Maodo ak ab naaw xadarati Tidiane ndax ñoom ak Cheikh Ahmad Tidiane fii ba Casamance lépp lu ñuy def ñoo koy ànd kaar yële nga gis ñoom ñoo ko fi gaare ak action daara ji ak taaq yi ñépp fa tabaarakallahu kon ñoom yal na leen yàlla fay seen taxawaay yàgg na rafet waaye Cheikh Ahmad Tidiane Tambédou ku ko tudd sëñ Mansour Ka yaakaar naa mat na ko fépp représentant ndax keroog rek wax na ma loolu kon nag ñi ngi ñaan yàlla yal na yàlla yàggal taxawaay bi président Alxaaji Njambi Diop moo jiite bourde populaire département bu Mbour moom it ci délégation boobu la bokk Adja Kumba Diop Mbuub mooy coordinatrice ab naaw xadarati Tidiane fii ci département bi moom it tabaarakallahu di jàmbaar lool Alxaaji Abdou Aziz Diop mii di wax mooy vice coordinateur bi man maay coordinateur bi moo tax man yëf yi suppu kànjalaa ci danga may jaxase rek waaye kenn du ma seppi yal na yàlla barkeel nuyu nag koo xam ni soxna si mi ngi nii di Alxaaji Badara Diagne moom dafi tooge ñaari casquette benn bi Touba la benn bi Tiwaawan ndax maamam Alxaaji Diop Kaabus moo doon daloo sa maam Alxaaji Mansour si bal xaw mi fii ci Mbuur fa tabaarakallahu way juram nekkoon kenn ci Serigne Saliou Mbacké tey jii mu uufu ci ginnaaw Cheikh Saliou Mbacké yal na yàlla dëgëral ko te may ko wér moom Alxaaji Badara Diagne bii moom ragal féete day xañe cër waaye kuy rafetal la lépp lu kër Seydil Hadji Malick xewle ci burdoog xadaraak lépp day ñëw assisté ko def ci alalam dal na ko yàlla fay gis nga moom sax daf laa jàppale soxna si ci yére njaam yi sagaru njaam yi gis nga nii ma sañsee nii moom mii moo ma sañsee fa tabaarakallahu yal na ko yàlla fay nuyu nag ki nga xam ni moom la Babacar daanele muy Adja Ndeye Wali Diop moom it turu marraine dafa xew ci lii rek da koy taaral waaye moom ci la bokk ni ko Babacar waxe boo limee ay maamam boo demee yéen ñaar yéenay daje ci sa maam Fawade Wele muy jàmbaar yal na ko yàlla jàppale moom Adja Ndeye Wali Diop maa ngi bëgg a def délégation nag ñaani ko dama ko bëgg a ñaani ñu may ma ko mais su dama ne woon yow laay may première njëkke mais xam naa dama koy may umu ay mana rek Adja may so bu ko defee yaa Aminta Ñang nekk deuxième njëkke bi sama nijaay laay yebal Alaaji Mansour Ka fa tabaarakallahu Cheikh ma Tidiane Samb ne ndax bàjjanam laay wax loolu waaye nag mbub mi moom wékki naa ko fa bu yàgg bu fa kenn dem moom Adja Ndeye Wali yal na yàlla guddal fanam lii mu def teraanga la boppam la ko defal ak ànd dem màkk yépp yal na yàlla fay leen li ngeen defal sëti ndax dama wax léegi gis nga Adja Ndeye Wali joxe na dépense moom ku neex a sëyal la ndeysaan gis nga soxna si dañuy ñaan yàlla yal na la yàlla guddal sa fan xam nga lu tax Abdou Aziz fondation Mame Fawade Wele dañu nekk symbole ci Sénégal dañu nekk symbole di représenter taxawaayu jigéen ci réew mi
wax naa démb ma ni sa maam daf ni xadijatun ula lati sabaqat summaatuha faaqat qablu kulla muftaxami sa maam Seydi Aji Maalik moo way xadijatu bayit boobu tagg ko ci ma jëlaat bayit bi jox ko sunu maam Faatu Mata Waddu Wele ndax taxawaayam la sa way jur ñëw donn ko di soxna Asiyatu waaye yow nga ñëw jël flambeau bi te laalu suuf te du masa laal suuf insha allahu taala waaye fondation nag maam Faatu Waddu Wele ci département bu Mbuur Adja Aminta Ñang mii nga dendal li tax sët yi nit ñëpp war ci bokk xam nga lu tax xoolal ñi toogaay bi ñuy toog âge bi ñu am Cheikh Matiyaan Samb mais foo dem ci Mbuur wala ci département bi bu ñu ñëwee nga xam ni fondation Mame Faty Wade Wele ñëw nañu te li gën a jafe la ñuy def mooy ñoom duñu touriste ci mbooloo dinañ ñëw sagal la indil la alal toog ci mbooloo mi ba mbooloo mi jeex ñu soog a dellu seen kër te ay mag lañu moo tax kon jeunesse su Mbuur li ma wax bërki démb ci bi ñuy def annonce déedéet du daayira de parce que ñu fi nekk ñun ñëpp ku ci nekk mën naa lim sa tur wax la casquette yi nga bokk ci mouvement xadara bi te lépp di dox te wàññewul dara waaye fondation bi nag ñun ñëpp dañ ci war a bokk góor ak jigéen mag ak ndaw may ñaan sunu yaay yi ku ci am sa sët bu jigéen dugal ko ci ku ci am sa sët bu góor dugal ko ci daayira yi itam man ak Xaaji Mansour Mbeng dañ doon def tournée yàlla dogal ziar général bi xaw ñu njett ak lii ni mu jàmpe mais dañ doon def tournée ci xadara bi ci kër yëpp ci mboolem mouvement bu fi nekk wala dawaayir tabaarakallahu ñu dem ci sa kër seeti la am na ñu jot a dem te incha allahu daañu ko àggale li ñu bëgg rek mooy daayira bu fi nekk nga sarax ñu ñetti élément rek sarax ko Mame Faty Wade Wele ñu représenté la ndax sunu yaay yi diine moo amul retraite waaye tey jot na sëkk léeg-léeg ñun ñu demal leen ñoom ñu toog yor seeni course di ñu ñaanal wala bu ñuy demit bu ñu gessoo gis seeni sët ci seeni ginnaaw xam ni ñoom ñoo yor seen relève loolu moo waral ñu samp tabaarakallahu wala tey boog ñuy ngénte xam naa ngénte guddi lay doon sëtu Mame Faty Wade Wele fii ci Mbuur kon nijaay Alaaji Mansour nga yëg ni loolu moo waral jotaay bii Sëriñ Modou Gueye nga yëg ni loolu moo waral jotaay bii ku ne xam na Adja Aminta Adja Mati Diop Adja Ndey Gueye ak li ñuy daj ci xadara bi fii Adja Nafi Diallo ak Adja yi fi nekk yépp ay mag lañu waaye seen pas-pas foo ko natt weesu na ko kon nag mbokk yi ñi ngi tàllal loxo ñëpp di woo ñëpp ñu ñoo jàpp ci liggéey bii liggéey la boo xam ne nag dem na ba pare liggéey bii dem na ba pare fa tabaarakallahu yàlla nañu yàlla may sutura yàlla ñu yàlla may ñu fekkewaat ko ayat yu bari bu ko defee soxna Umu dañuy jox Adja Aminta Ñang Cheikh Ahmad Tidiane mu nga xam nag mooy conseiller technique bi moom bu ñu lay jox sa kaddu Cheikh Ahmad Tidiane moo la koy jox sàmb fa tabaarakallahu bu ñu àggalee Serigne Mansour Ka mooy tëj jotaay bi ñaan